dilen dalal ci seen seen bi seen seen YouTube bobu nga xamné mo nek ASTV di am bekte ak contentement bu baax di lay wax ni nak tay dañoo am bekte bu baax ndax tay dafa amone ben journée mondiale des immigrés nga xamantene ni lu am solo la tay nak mo nami yu bari sénégalais yu bari man nañ ni sax yeneen pays yu bari ñewon nañ fa don ñew pour maya deret mu nek lo xamantene ni lu am solo la ndax tay to suñu mbokk marocain yi autorité marocain yi ñoo ñu demandé won ñaan ñu pour ñu ñew may dem deret lolu nak biñ ñu ko waxé président Sidy Lamine Diakhaté nga xamantene ni nek mo nek fi président momit ci la wo ñi ne len pour ñu ñew may dem deret ndax tay lolu day wone ne it wax dëgg yalla Maroc Sénégal ak yeneen pays sax yépp lay wax ay doom nday da ngay xarit la wa di wax ne it ñu gëna jappalé suñu bokk sénégalais yi nga xamni ñoo nekk fi ak yeneen pays fi nekk ndax tay lén rek mo ñu taxaj jup muy ñoo fi liggéey tan suñu doolé lu ñu am yobbu suñu réew ndax tay lolu kefe mo ñu taxaj jup di am bekk ak contentement di wax ne it ñu bay ñewon dañ fa téw fa bari won na torop wax dëgg yalla mais nak ñoo ngi am bekk ak contentement di rafet lu ñu may direct nga xamanteni ni may nañ ko ci jamm ak salam di ñaan yalla lepp lo xamanteni ni def nañ ko direct yalla barkel lolu ci dara jëyënte yalla Mohamed.